may daanelee nag mooy mbiru Amadou Ba. Amadou Ba di ko wax jërëjëf vraiment démb sama xol métti na bi may seetaan émission bi maa ngi koy seetaan mu métti ma lool. di fàtt mooy fàttali bañ invité président Diomaye non invité wuñ ko dafa woote téléphone à Mohamed Ndiaye xaw ma Mohamed Ndiaye TFM kii def revue de presse yi saaga ko man keroog Diomaye maa ngi ko yónnee message yu 2 minutes yu tàng jër ndax mere ko loolu moo tax muy woote si plateau bi waa ji di ko saaga noonu. président Ousmane Sonko bu ngeen xoolee président Ousmane Sonko musul la dem si plateau yi nii lu dul biñ ko invité TFM waa ji naan ko foo toj xam nga émission bi mos nañ fi invité mos nañ ko si invité moom ba ko waa ji naan ko foo toj yéen a ngi fàttaliku loolu femme boobu noonu femme bi xaw ma aw kii Bintu Diallo ak Ndoye Bane naan ko yow fan nga toj maanaam te pourtant ñun ñu ngi doxal émission yi leeral Amadou Ba li muy wër di leeral nii wallahi leer na ba pare leer na bu yàgg si bopp askan bi yàlla xam na ko parce que ñun nañ xool majorité bi ñuy wooteel nañu xool sénégalais yi ñu topp l'essentiel résultat bu ñuy def moom mooy ñun ñu ngi def te sénégalais yëpp ñu ngi gis loolu kese moom moo am solo voilà loolu kese moo am solo après à part loolu TFM ñun nañ ko bàyyi man loolu laa wax ñu naan lu tax ñu naan nañ ko bàyyi man loolu laa d'accord problème bi du dem démasquer leen parce que sénégalais yëpp xam nañ ne TFM du télé bu baax ay ña fa nekk du ay nit yu baax ay borom xam-xam nekkuñu fa. comprends nga président Ousmane Sonko dem na ba jot pouvoir lim dem télé mun ngeen ko compter daf leen a boycotté ba leen te terewul ñu ngi am ñu ngi yokk ñu ngi li mais Amadou Ba bu nekkee TFM lay leeralee wala day dem démasquer ay bor ay fenkat yoo xamante ni xam nañ leen bu yàgg nañu ay fenkat ay naafeq lañ ba pare ñoom dañuy liggéeyal sa milliardaires yi nga xam ne dañ leen a sàcc dañ leen a jàpp ñu ngi ci kaso bi parce que ñoom booy yi lii yëpp ne si télé taxawaalu seen dépense ñoom laaj jóoba ko yor dem si télé bi wax ut buzz affaire yooyu noonu voilà boo génnee ñu defaral la bagage daggal la billet nga dem France dafa ñaari fan ñetti fan dellu Sénégal ci yooyu lay nekk ñoom comprends nga mais sénégalais yi xam nañ Amadou nag jërëjëf parce que courage bi nga am ba dem toog foofu ñu di la saaga man saaga yi laa mënta muñ parce que dañ lay invité pour toroxal la Pape Ngagne Ndiaye bi muy invité Cheikh Thioro Mbacké si émission boobu muy def mais invité wu ko fa parce que dafa bëgg Cheikh Thioro ñëw leeral daf ko invité woon rek pour Cheikh Thioro ñëw naan voilà pour attaquer Baye Fall yi ñoom loolu lañ bëgg dañoo bëgg yee fitna yooyu moo leen neex léegi nag comme que ñun am nañ ay plateforme am nañ ay télévision yoo xamante ni bi ñuy xeex bi lu mel ni ay Walf doon nañ taxawaayu Sénégal te Sénégal yëpp abonné nañ foofu di fa seetaan nañ dem foofu noonu wax leen bëgg wax mais dem toog si ay télé ay xale yu ndaw di leen saaga man rafetlu ma loolu wax dëgg yàlla parce que amul lu fa lëndëm lu ñuy leeral ak Sénégal yëpp xam nañ loi bi lan la si Amadou waxu barki démb bi ñëpp leer na xam nañ ñëpp communiqué nañ bopp yëpp ubbeeku nañ you know Pape Ngagne Ndiaye bi mu jamono bi muy invité El Malick Ndiaye boobu daaw ko invité parce que dafa bëgg mu leeral dara da ko daan invité pour maanaam El Malick wax toj loolu moo am waaw léegi nag bu ñëwee def seen benn ñii bëgguñ ñu te duñ ñu mës a bëgg duñ ñu mës a bëgg TFM du mës a bëgg Pastef TFM du mës a bëgg réussir u Pastef parce que ñoom dañ doon wax ne mun ta nekk ñu ñëw naan leen mun na nekk ñoom dañuy def tout ba du nekk ki nga xam ne dañuy def tout ba du nekk nag kooku noonu munu laa maanaam lu mu mën ne dana ko def Amadou la dafa doon nit ku baax am xam-xam yow demal RTS demal Walf ah demal si yeneen télé yi nga xam ne dañuy wax dañuy déglu xam-xam ñun wax ji gis nga boo waxee ba pare foo mënti waxee danañ jël wax ji dugal ko fépp li ñu si plateforme kenn xamul nu mu toll patriote bu nekk am na lu mat 6 plateforme wala 7 plateforme wala benn plateforme boo xamante ni leen rek la ñuy yëndu parce que waa Pastef dem fenn wax dugal ko fépp ah boo taxawoon sa buntu kër sax wax yow Amadou Ba bu taxawoon buntu kër rek wax si loi bi benn affaire rek Sénégal yëpp balaa jant bee soo ñu jot man ñaari junne téléphone ak lu teg laa dugal ba Sénégal pour rek nit ñi doon jot waxi Ousmane Sonko mais am na ñu ma raw man li ma yor si ay compte ak keneen ak keneen yi yor si ay compte yoo xamante ne ay nit ñoo ko laa ko jox ñu gérer ko ma di leen fay ba tey fi may waxee yow ni compte yooyu ñoom compte yee leen di fay compte yaa dem ba am ay vues yu bari di leen fay ñoom YouTube ñu di ko enquête di ko def seen bopp te ñooñu ñëpp ay patriote lañ di partager lu projet bi mais ñun lu ñu wuti ay TFM mais ñun ba wallaay naa si jomaay bi mu ko fi defee booy bi sant Ndiaye saawu ko dama ko woon ne ko jomaay vraiment télé bii message laa ko yónnee message bi 2 minutes mer keroog dama amee lu mu métti parce que loolu la ñuy préparé mu naan ko yow xale bu lan nga xaw ma da nga lan te Mohamed Ndiaye saaga ko saago yoo xam ne keroog ñëpp la métti Ousmane Sonko benn yoon la dem TFM si seen plateau bii
waa femme bi ne ko yow fan nga toj mu ne ko ñi toj ñoo yàq réew mi keroog la ko Ousmane Sonko gëj a dem la gëj a dem mais Ousmane Sonko moom su côté communication mais moom mooy premier ministre Sénégal mais moom moo ne ñu président bii la ñuy tànn ñu tànn ko mais Ousmane Sonko moom moo ne kii mooy député ñu def ko député Ousmane Sonko moo ne kii mooy maire ñu def ko maire mais est-ce que TFM moo ko def est-ce que daf doon ko ni Pape Ngagne Ndiaye daw na si kaw Ousmane Sonko ba sonn pour inviter ko plateau daw na Safa ak Marwa jaar na képp koo xam ne Pape Ngagne Ndiaye xam na ko rek dem na fa pour indi Ousmane Sonko teg ko si plateau bi mu dem ba Sonko ne ko waa léegi bi su ma amee temps dinaa ñëw mais jox ko date de ba tey gisul Sonko ah ñu naan ma ay waaw Amadou dem gi mu dem foofu baax na parce que leeral na fii lu fi yéen patriotes yéen lu mu fi leer nee na ko leeral nee naa ne Amadou bu toogoon biir Saalum rek wax li mu bëgg a wax Sénégal yëpp jot si balaa jot beesoo you know mais quand daa ñee moom gis nga position bu ñu nekk lañ nekk gis nga ku lay jox ñun ay patriotes lañu ñun kenn amul kenn yebuñu di ñuy jox ki ñuy jox nag dañ koy waxloo ñun li ñuy def ni yàlla lañ siy jiital yàlla rek yàlla kese moo si nekk leneen newu si kii def te yàlla tax Amadou soo waxam si plateau bi kii def te yàlla tax oh ak kii ki nga xamante ni dañ koy jox muy def mënuñoo bokk Amadou bi mu toogee maa ngi seetaan maa ngi am lu ma naqari te mënumaa bàyyi émission bi man looloo ma daal parce que faw ma déglu Amadou lu muy wax te faw tamit ñuy couper lu muy wax di ko tas si panel yi kon dèjà rek ñun TFM ba léegi doole bi mu amoon si mag yi ñun ñu ngi ko koy yokk di ko jox man loolu mooy sama problème ak Amadou nu mu baaxee jël kilifa teg ko si plateau ay xale yu ndaw wër ko di ko saaga si lan ba réew lañ nekk boo koy bu koy saaga na ko saaga si leneen ñoom ñaar bu génnee si biti mais toog aduna yëpp toog nga ne nit ki kii naa ko toroxal ñëpp loolu lañ pare ñoom ñu wër plateau bi yëpp loolu lañ pare woon ci Amadou Ba bépp waa passé bu ñu invité nag loolu mooy moom mooy kii moom mooy seen soxla mooy seen yite kon gars yi salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla yàlla defal leen jàmm